projet bi ñuy wax projet de gestion intégrée des inondations muy projet bi nga xamee ne si ndimbalu AFD ak Fonds Vert Climat ñoom ñoo ñu jàppale def si xaalis bu takku 15 milliards de francs CFA la ci AFD dugal jaarale ko la ci Fonds Vert Climat dugal jaarale ko ci AFD Agence française de développement ñu leen di sant di leen gërëm parce que financement bi ni mu mënti toll yëpp dërëmu état du Sénégal mi ngi ciy dem waaye ñoom ñoo gën a jàppandi li ci def du ñu gërëmee donc AFD ci jàppandal boobu nga xam ne taxawee na ko ñu tey jii ñu lancé waat beneen marché bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu dem nag ci wàllu solution yi nga xam ne moom la marché bu njëkk bi wane woon cartographie bi solution yooyu mooy tey dëkk bu mel ne Touba dëkk bu mel ne Dakar dëkk bu mel ne Diourbel Tambacounda Kédougou Kolda ñu leen tuddee les 7 zones pilotes ban xarañte la ñu war a taxawal pour xeex fa inondation ndax ñoom ñëpp yemuñu problème bi ñu am ñii dañu am problème mu remontée de nappe maanaam ndox mi moo leen sonal ñii seen dëkkuwaay si boppam moom mooy problème bi mais ñoom am nañu xarañte fépp fi nga xam ne xam nañ inondation bi lu ko waral daañ ñu wax ne ñu bu dee dëkk bii de solution bii moo fa gën lii lay jar nii lañ koy defee te bu ngeen paree lii dëkk bu mel ne moom mën ngeen ko yóbbu def fa la même solution maanaam c'est des catalogues qui vont servir également yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom ak foofu ñoom parce que loolu lañ ci jublu maanaam type d'inondation bu nekk ñu xam ban solution moom moo koy régler te liggéey boobu tey jii jàppandal na am nañ ci taxawaay ak le groupement EGIS CEPIA Alpha Consult muy groupement bu ràññeeku ci wàllu ingénierie et lutte contre les inondations. Le coût ñaata à peu près. wax naa ko léegi ci tubaab le projet globalement du PEGIS 15 millions d'euros la environ 15 millions d'euros moom mooy le projet global du PEGIS. Voilà très bien à peu près 10 milliards donc loolu si ndimbalu AFD ak Fonds Vert Climat la mais dañ ko répartir ay marché yu bare bi nga xam ne lancé woon nañ ko fan yële daaw boobu mooy cartographie bi jàll na bii ñu réunir tey jii nag moom mooy bi ñu war a indil yan jumtukaay la ñu xeexee mbënd mi ngi toll si 2 milliards francs CFA à peu près 2 millions 800 euros. liggéey bi ñu ngi koy tënk ci ñaar fukki weer ak ñaar 22 mois incha allah te waxtaan nañ ci ak groupement bi pour que ñu jàppale ñu daal ñu bañ a dépasser délai bi ndax dañu bëgg avant nawetu ren bi ñu commencé gis njariñu étude bi et que balaa nawetu déwén ñu mën a am étude bi lépp si niñ ko yaakaaree. Merci beaucoup.